ñu ñëw rek ci ñaarël bi laacc mbokk mi da fay laacc señ bi néna yeen waxtu mo baax pour nafila pour jullu yor yor ba paré yor yor jullu yor yor ban heure la mais aussi ndax ginnaw takusan mën nañ ci nafila non lay laacc barakallahu yalla yalla yok ko wër mom xam nga ñu wax ni digënté julli suba baba jënd bi fënk kën defu nafila suba waaw suba ba 10h kon tay bo don julli suba 5h42 fi nek ni senegal bo xé ni assalamu alaykum kon dug nga 5h50 6h moy légui 6h bobu 7h ba 8h señu fe nafila ci ngirum malik lay wax nak Imam Malik. Wa kay, way amna yeneen ngeer yo xani dang koy def. Ah, ñoom an balak ñoñu. Wa kay, dang koy def. Mais ngeerum bal lañ waxtane. Parce que ñent école lañ am. Imam Malik, an ban, Safihi, ak Abu Hanifa. Kon ngeerum Malik duñ fi duñ fi nafile ginaaw julli suba bo jant bi genn. Ngeerum Malik duñ fi nafile ginaaw julli takusan ba ba ngay julli timis. Kon nafile dañ ko def digënté fajar ak suba 4h du matin ba 5h du matin nafila lo bëgg def man nak minuit sax ba heure bob di nga nafila son ay sa 9h ci suba ba kéro ngay dem waxtu wi ñi noddu tisbar une heure say na nexé nafila waye nak bala naaj wé tang mo gën kon 9h 10h 11h doyna waye nafila dëgg yor yor so ma def 9h demi jëm 10h baxna ñaata rakka nafila mo par ñaar la ñaar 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 ya xam ba do man wax na ni mom yor yor ëlëk dafay soppli ku jëm ala kuli al day soppli ku jëm inshallah taxaw ci suufu sirat ki ko doon julli bu ñëwé moy japp ci loxom diri ba ca karam borom mom niko ki sama xarita sëri daana ma dundal man yor yor wadduha gis nga ko muy ci alquran yalla ma ngi giñ ci yor yor pourquoi sa giñ ci yor yor doy ci yor yor am ak liñ ci defa tax muy dekki ga ak jëm yor yor ak ndariñam day japp ci loxo ba ci kanam borom muniko ki sama xarta da na ma fréquenté di jëfënté ak man gir sa jëm mako séré allahum ma ngi lay ñaan bul top to dara am lu ñaaw yërem ko ngir dundal gi ma doon dundal ngir jambra may awokam kon yor yor day nek awokam bi plendel kiko nafila ci kanam borom tabaraku taala a part yor yor di nga nafila gi raw tisbar manam fu tisbar jeexé dañ wax ñent rak afa tisbar ñent rak après tisbar kon am nga 8 lo ñeena neena nafilé ku ko saxori ko def mettunde shukrat do la dal saxé ba mel du la mat té fokk di nga gis rasul allah sallallahu alaihi wasallam té di ko dajé mom ëlëk moy dem nga digalam aljan ñent rak afa takusan ay nafilé ya ngok bu ko fatte muk tiapal waye après takusan ngirum mari ken do fi nafila lulut da nga jul timis ba pare su timis jalle nafila dagan na ñet rakam yoyu ñaat rakal fi nan nafila jurom ben mo ci gëna siw am ñu wax ñent am ñu wax ñaar li nga man boko deful nak amo ci bakkar waye ku def ñaar ginaaw timis mo la man yow mi jul timis nafilo ku def ñent ginaaw timis mo la man yow mi jul timis nafilo ko def jurom ben graw timis mo la man mo la tiyaba mo la gem ci kanam yalla waccu way yow mi nga xam nga jul timis rek dem so yon waxuma nak kiko def waxumako kon graw timis amna jurom ben rak bu ko passé bo julé geba nopi sallallahu alayhi wasallam siwna ci hadis ñaari verso musul teud muk te def fukki rak ak ñet amna ni fuk ak ben bala ngay tej sa julli nga koy def waaw da dan def géem ba paré mom ñu tan sa tam bo tamulé ci digënté alam tra kayfa ak souf fukki rakala nga def safa mu fuk ak ñaar def witar mu fuk ak ñett li la ni yoonte bi sallallahu alayhi wasallam musul teud ci ko souf te def ko ma sha Allah am ñu wax ni fukki rak ak ben la lan def moy juroom ñett rak après gé ak safa muy fuk ak witar muy ben kon ñaari version yi yépp wax na ni génn ci
kaddu sayyidatna aisha sun yaay am ñu ni juroom ñet raka ak safa bi tarmi fuk ak ben am ñu ni fukki raka ak safa bi tarmi fuk ak ben li yonent bi diir li muy dudd ci kaw suuf ba genn aduna musa te deful 11 raka wala ba musa te deful 10 12 13 raka muy fuk ak ñet yoy musa bi tar ñaari version yi bo ci def kon bo ci saxo kon baxna baxna ma legi nak xam nga lutax na fi ñu dagate ko non kera bi suñu borom jëkke inviter yoni tibali sallallahu alayhi wasallam invitation bu reey bo subhanallahi asra bi abdihi layla min masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina barki dem ben soxna nen nek mi ma yone ben laaj ben way ni gemul ni yoni tib yegna ci asman ci jahran mom soxna ci aw mon jot bi makoy laaj nama fekk fi ci sene ko media mo wax la lu wer ndi rasulullah sallatu wasalam gentul dem ci asaman ci dani ñokket sangu japp yek ci fasu tuddu alburah joge medina ñew fi ci kaaba gi joge ci kaaba gi dem palestine fi qutsune geneewon nga ko kero bi bakata mo mi nga yel ci mir ba anako moy indi problème bi yow alburah ci mir bir salantexo plantexo mo ko ñoy tuddé ñom la way bi bakata bi plantation fofu bu fa lay yow alburah fofé fa la fekk yonté souleyman ak yanti ñu waxtaan ak mom fa la jaaré yek mom liko jaaxal moy nan la nit di meene ni ñokatalé bo xum yek ci asaman ci ma waxon la ni la bi gëna moy ci pour explication lire première semaine lire bu am benn bis teud ci bersom ci kaw la lu yaayam abdou sy ndax mo fotal bokom dedet la ko déplacer hôpital ba ndiko du yalla way ci ay loxo la ja lire bi ana ne dem ñew na ci kër gi nene bi ñew na ci kër gi da ko ñew na ci kër gi way dañ ko ndi ci kër gi wa su kalaw kalaw tanki bëgg na am yow sama waji bax ji sona ay sayaji ko kay na am ndax lire bi di ñew nel dedet yow sama waji bax ji lire bi du ñew de sona sey fop ñaari loxum fekki ko fam teud sekk ko ne ko kay nam wote bim ko wo taxul mu dox ñew da ca bolé effort mom yaaji dem jëli ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam suñu borom ko jël ci sallallahu wasallam mon alburah demal nga jëlali mako yak jibril ñu bëtt asman juroom ñaar bu dé gëm gëni jibril amna té gëm gëni jibril da na wacc ci rasulullah wacce kaw ku mëna wacce ci kaw ñew ci suuf man nga joggé ci suuf jëm ci kaw deggo ko mu ñew fekk rasulullah fimu teud mu fogg ko muy bëgg suunu ci wétu soxnam ñoko sa borom ala wo ñesa waxtan mu yaatu la la tax wax ji am digënté yalla dama yalla mosa su yent bi mu won ni mosa da na gañé yonenté ben point ndax fex la ba daan wax ak yalla fekk yonenté bi do mi ko ne ko man waxuma wax ak yalla mais gis na yalla gis yalla gëna for fekkiko yalla def na lu raw lool waxna la ko kéro sama waji suñu borom mako jël ci waxu ñu leen yonenté mo départal bu fam parce que bamu fa joggé tay delu watul niko jass jahran nak delu ta lire ba rek est ce que lire day gënt namp wëru yaay mu doy yaakaruma lool ni nga jëlé lire jahran mu tek ko sa wën mu namp jahran nga xamni da xëc ci wën wi rasulallah non la ko yalla jëlé tef ko andi ko ci kërëm mu wax ak mom mu gis ko borom be ko wax subhanallahi asra yalla tek na rasulallah fe mu ngay bak bopam neena tudna manam manuk ponkal mi nga xamni mo fekk jaamam ci neegam mu teud mu yekati ko subhanallahi asra bi habdihi mu nek jaamam kagn la ko def laylan ben heure ci guddigi du guddigu lepp sax min masjidil haram jele ko ci masjid al haram bi ila al masjid al aqsa yubu ko palestine mu jaar ci jakk jojonte yalla sulayman don defar mu yegi ko fofa
kon amna yoon bo xamni ci souf la al isra bu ko tan mihraj mu do ngay yeb ci kaw bam de ba fa amna humu mentem fa layem señ borom da fa yoni wat ben jomtu kay bu wax reuf reuf ci ginaaw sidratul muntaha jibril ngay wax wax bu reeba rasulullah fi la mana yam al rah fi la mana yam malaaki fi la mana yam lan moy sa tektal wa ma minna ila lahu maqamun mahlum wallahi alquran koy wax amul kenn ci nun kul amna arrêt bo xamni suñu borom neena bo fi exé bu ko dépenser fi moy suñu arrêt man jibril makal burakh fi lañ mëna yam légui nak sa borom mi la wolu mo la fi jëlé ci ginnaw sidratul muntaha ben dem la bo xamni xob yi mopp aduna ndissan ku dund ci kaw suuf amna ben xob bo xamni sa tour lañ fa def bo waré faatu xob bo moy wawra malako motu lire ko xamni amna diw décret bi exina la wara wacc ligéy waye toxno jox mo sidratul muntaha na ci waxtan tane fofé la yalla yoni yeneene malaaka yo xamni jibril musu leena gis yeneene jumtu kay yo xamni bokkundu al burakh waye ño gëna reey bo yin te ño ko gëna xum mum lire ndessan biko yonent bi déggé mu ñew jibril da xam daw yonent bi kep mo resté waxan tan wax ju reey ya rasulullah ngay wax jibril niko mo lo xew ba nga kris ba daan man mané ko ci taxaw jibril niko xawmako lu la tay kris yow man ko xana dang ma gëna xam manam territoire bi ma ñew pest bi aéroport bi motax difi ñew bi mu yëngu tit daanu man da ko xamul motax daanuma rasulullah mo wax lool alayhi salatu wassalam yaron bi neena jibril man ko xamul li xew luma ci kriseenté yow mi xam li xew yay kris ndessant tap tapal jibril ne ko kon noy def mu ne ko ki lay jël senga ne moy dox ci benen territoire bo xamni amul souf te bu ci fofu amul asaman ndax bo tim na asaman yi ndessant nekhutu gem ko gemul yalla waaw waye kay mo wax la tuti li tax xamou fu yalla ne moy tax place bo mu no ko xam da ngay gëm rek ni yalla amna wallahi gis nga dossi amna ben atelier bu nek ci bir jigen ben atelier suñ borom teug fon ponkal mu champion muy upp lamp Dakar champion bobu nga xali kum door nga daal di pc beuri gok nangam ñeen de production atelier biñ ko teugé te nday gi déggul marche bu dal amul pont bu ndaj amul wéñ guy xoti ba ponkal ne fa ñu xet genn tuddu lire ba yag mu tuddu champion ki teug ponkal mom ci atelier bi bu waxé ni amna territoire bo xamanteni ni amul suuf amul asaman dang ko meuna dig deug la koka mo invité rasulullah deug la sallallahu alaihi wasallam na ko mu dugg fo mu yob jël ko refuf jël ko mu na mo bay ci benen territoire bo xamné fa la meuna yem mu gar ci aéroport ba aéroport ñepp xam nañ ko rew mo meuna dem avion ba du daw ci kawtal yi di rew ma da am pissu bopam fa lay garé abdou si nga jël sa sac bu daw dox tuti genn ko taxi jëlé defa aéroport bi nak bi refuf ñewé fi mu trouaté fa la meuna yem amna yeneen malaaka yo xani yi don dawal aéroport bi ni seen do xam dañu wéx tal ñoom kenn mën taxam fu seeni bop tollu kenn mën taxam fu seeni tank yem ño saloné pour wax rasulullah ni ko soyé le biyé woni kay du ko ak seen sunu rew rasulullah ñew kenn ñu ko ci ñoom nak ndessane bin ñe kum jup ni rek nga def ndessane fo sa ben loxo tax sa dëng ñu fété go ci fété du rat mo xamni kon bo wa baangi ni menum rasulay kep kondam kenn gu ngi wuko kenn jitu wuko xana ni ci fess bi dal la gis rek ba ci ci benn buntu bam ne jesu taxaw am ko waxani ko xefi ya muhammad arrêté sala samni tek mu ne ko li anna rabbaka usali yalla day julli may ko mo paré ci deug dañ wax julé ande mi tek taxaw sigi wut tak na tankam furi seugut tagna tank fouri gessul gor gessul droite moy fo xamni lepp nuro suuf amu fo asaman amu fo amul environnement yi amu ti garab señ bi kulur yu sansé rek la fa fek yalla rek ay yalla rasulullah sallallahu alaihi wasallam fofu lay kéro mang la ko sama way fofu la ko yalla rosuwaré borom bi neena bi yonent bi ni alayhi salatu ba tok sama kanam li nuriyo won nañ ko min ayatina lepp lo xamanteni sunu territoire la fima fiete man yalla tok fa ndessa wona rasulunte ba wasi ci man maniko fi moy sarrain bi fi moy immobilier
yalla yon rasulullah alayhi salatu wassalam de fi moy aljana fi moy sawara parce que fi yalla nek lepp fa la nek dom adamay ati ñuy dund ñi jëk dund ñi jëk de buñu faato fuñu jëmele li nuru yo xoñu war rasulullah alayhi salatu wassalam min ayatna mbolem suñu kawtif yo xamni kudul mom mus ci tek beut te kudul mom dul ci tega beut dul bis bañuy taxé ji borom bi tabaraku taala neena ci suratul isra subhanallahi asra bi habdihi layla min masjidil haram ila al masjid al aqsa jaka joju nga xamni barakna hawluhu barkel na ndax mbolam yonent yep jaar nañ fa yonent bari fa lañ faato ba ci yonent yalla sulayman kon barakna hawluhu ba tay ji fa la israël di xëccu ak palestine ñuy door bombu ya fofu la affaire ba nek barakna hawluhu nuru mi ayta koku moy rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo xon ko mom mi ne ko da xam nga ko ñu wax idrissa faato wul ci suuf ci dedet ba tay bamelu idriss do ko gis dedet bam beugé dem aljana ta jaamu yalla ba malaaka yi nawko ndax niko wa asman di ciowé malaaka dañu xarit ak mu ñew sét ci ko fofu yalla wo yalla malaakul mo tu ñewale wallay yow yaay kan fek idriss yandu na ba ngonté diko jémetaral lu ko jox mu niko c'est bon bon appétit do nan ko ko bax man gis la bëgëna lek do lek malaakul mo la wax né mo idriss gis la bëgëna lek do nan wa ko ñu sétan télé ak mu niko man awu jott sétan télé walu seete man ko mayo lañu waxtan malay xor rek dag ma neex rek waaw te mo ngay wax ba jantu so idriss ne kon nak vraiment ngan gi neexul lol waye comme nak legui non la demet gan gulu lek duma ko teye sa keur muy de kon nu ñaanante waye nak bala ga dem ma ngay lay ñaan sa way yaay kat ndax ñun kat mu amuñu capacité wu xey bëggon lekku ñu nanu bu bari dara sansi wu ci ñun mu ko may malakul maut waaw la ko wax idriss ni de xam da ma def la mo kon yow la yendo mu ne amuñu ko kon aduna tukki na suma xamandun yeen yow rek lay baña gis ñu sa yéne ko pourtant man bo la rété man xartoy rek ba fi indi tap tapat bu mu jog mu ne ko walé comme ginaaw ñew nga sa fait location location ob dosis ça tombé ce temps amul ko lo bëgg wax kon yow yaay rayaté mu ne ko mu ne ko ndax man nga ma ci mussal touti ak yeewu mu ne ko dé amul ko tay do mu ne ko pour ma xam ni dé mité rek ndax ma dégg lu koy wax ndaysan xam nga lu ko wax awuma ci ndigal da ngay laaj yalla sa borom bi kaddu gi daanu muniko ta bo fe bo waray ba nopi waxal ma yalla nax ku deetu du waxati amna keur guñu aljana degna ko mo tax di son amul wax sawara degna ko mo tax may son bo waray pare xel ba mo musko nge delo ci ma ngir ma yok sama jaamu yalla borom bi jox ndigal mautu ne ko lepp soti na bam na soti nak bidris na kep suuf ben Mashallah fat nak bek touti motu joy yalla ko lo joy ko sama xarita ñew mo pour fat ci ko ko siar ci man ko dekkalat ko ndessa mu dekkii iblis xam ba ximuliku rango ji bas bas rek lo xam mu ne ko metitu nde ni ma def yow bo ne beug nga ma gawmako ndessa ndax daal musal ma ci touti nga yenn ma lepp commencé nak dekoné ndessa xamono yi def mo ne moy ko fexel ba deg na amna diw bo xamne ku ci nan mit tunde dañ muy ko sara mon ko amna an wayna ba mus ci bok ndax lima dal mon ko lajal yalla mu laj borom bi boole moto mom ni ko ne ba ci butu aljana way yow moto bu no dug ndax dewo ko ba jibril conditionné ko jibril ko yup ubi butu aljana mon ko bala ma dug may ma tut ma wi ci te sawara ay wa mu won ko sawara mu yeur ko tangor wak ngat ga diko bëgg rek mu ni ubat len buntu yi ni buntu kap mu bidrisa la ilaha illallah lima gis fi way won len ba aljana gaw ma ngi ni desan yalla xamna lepp ken mënu ko nax waye bu bëgge jaamam jall mu def lu ko neex ci lañ ko yob aljana mu ni may len ma dugg ci bir yeur bok jibril dem ba ci buntu ba ni ko nan ne taxaw fi fele moy firdaws fe moy jannatu nahim fe moy jantu xamni ko li nga wax do yuma ci comme dañ may yoni taw bëgg nit li ëlëk bal ma visité saway visité aljana yi nga xamantene moy moy na ci ligue ba ca bëgg na kawé wax na mo bayyi fa mantom wala yatam mom yoron na dal saway taxaw ci buntu ni ko nan dem mu ñu ba ci buntu ko faté na fa sama dal noy la bu ko xaram jël ko égrat da def rank lay tok ya idriss okhruj gennal gennal arbi jot na sorté mu ne ko yor kon da man diggo yalla li waxon lu yalla waxon neena bakkan mu musu dundu diga musu dé jagoko deug la jang ko mo ko musna dundu musna de te yalla dox di ci gen wax da deug de ah itu ce ko li nga may tero mo ko waxu mo ko yalla ko la wax da deug suñu borom neena jam bu mu waram bugal na yobu sawara dem ma fa
manaka mu ko genn sa rodo du gaddu na ba genn borom bi neena aljana ku fi dug fa ngay sax dodo fi genn dug ci na yow señ mi demal ñibi wallahi bala mu ko ngal ni da ngeen sama xal bo mo ga dem addu sama digeenté sama digeen sans problème yalla ko def na nang la yegane amna jam bu def li ma sha Allah okay kon nga xamni rasul allah sallam dem na ci asman si ci gëna asman fekk borom tabaraka taala ma ngi wax ben exemple yonti yalla musa kare bima xey yalla dama la bëgg gis ta sin waxone ko lan tarani ta mo insisté ci mëno da ko xam demal ci doj wax nga xaar ma fa mo len sun borom jël ci tajiliyatam ben be sanni ko ko ci la yalla musa kirisé kon yalla yag na di won ay gaayam mbiram gis nga yonti yalla isa diko gaay yi bëgge ray mo def pexem ni kenn du ko ray kenn du ko jam dama ko na ci snaawé ku mu dem asman yalla da ko jëlé fam nekkon yonti yalla musa isa naawé ko bu ñëgë fam nekkon ni fër dem yonam kon nañ xam ni manam message yi sim bi do am ben wén privilège sim leen di may ci bopam du ñom ñoko man wa yalla no yalla moko man ma nga def abdou assis gis kep nit mënu ko defal bopam yalla lay koy may nga gis ko amna ko lo upp beut fuf ta du gis deg kep ken mënu ko defal bopam amna ko ay nop ta du deg yalla koy may muy deg waxuma nak ay déplacement kon bu suñu borom neena ma yëkëti yaronte bi alayhi salatu andi ko mu ñoo ma won ko sama yëf ke mëne yalla man nako waye bul sét ni yaronte bi man nako dedet rasulay mënu ko yalla ko man yalla mi ko man moko defal suñu borom lu way man lu nekk mom la kon yaronte bi alayhi salatu wasalam yëk na jahran bi ni ci bi jahran dem ci borom tabaraka taala borom terel ko jox ko julli ci kaw asman juroom ñaar julli doyna exemple ci ni yaronte bi ñaan na jëlewu ko ci suuf ci kaw lako jëlé comme cadeau yalla yone ko mu ñew ci ci ko soufsi fofu sax fi la dugoon ba doon la bëgg wax ji juroom fukki julli yi nga xamni kërëb bi yalla di jëk wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko lako sawa kër def moy nafile yi mëna wax nga xamni mom lay nafile ci journée bi jappal juroom ben rakka yor jappal ñent rakka afatis bar nga do ko def tisbar tek ci ñent tisbar ak ñaari ñentam am nga fuk ak ñaar ak disiye ak yene passé ci yor ko la ta gajul toksan def nga ñent def toksan def ñent bu juroom jatt timisi ñett la abdou assis nga tek ci juroom ben mu juroom ñent ge ñent la nga tek ci fuk rak ak ñett bo bolé fuk rak ak ñett ak ñent yi da nga fuk ak juroom ñaar kon bo jele fuk ak juroom ñaar yele ci guddiga muy geegi ak fuk rakka mu ñetta muy nafira fuk rakka ak ñett rakka ye jël takusan juroom ñett muy ñent rakka yi ko jitu ak ñent rakka takusan jël tisbar fuk rakka ak ñaar ñent rakka afa tisbar ñent rakka tisbar ñent rakka après tisbar muy fuk ak ñaar nga bolé len ñew ci yor mi nga jël juroom ben rakkam teye ko bo démé ci ñaar rakkay suba ak ñaar rakkay fajar ak yeneen ñaar rakkay nek ci digënté bo bolé juroom fuk rakka amna ya yalla jox rasulallah ci ñëk ba ne ko yëk ko sa xet manam yonent moko ñaanal bam defal ko juroom yi di fukki rak ak juroom ñaar waye bo bolé nafile yi am nga 50 rakka kon moy nafile yi wara nafile ci bis bi calculer leen ko ngeen gis fekke julli kessa la nga am di set wa bu lay julli kessa di set moy farata waye bo jëlé yeen ya nga xam dañ ko bañ tek ko ne gaay yu bax dañ ko ligënt ci waat deg ko am 6 yor fa lañ ko bokk 4 avant tisbar 4 après tisbar 8 yu bokk tisbar bo len bolé dañ ko dugat fofu 4 afa takusan 4 takusan muy 8 dañ ko bolé nga jël 3 yu timis tek ci 6 muy juroom ñent nga jël 4 yu gé tek ci fukk rak ak ben muy 13 bo bolé limé yi ma wax ni 13 rak yoy manam yi bokk limé am nga juroom fukk rak ya yalla joxon rasulullah ci mu ñëk ba ne ko jox ko sama xéer adadu 50 lan la adadu 50 lo bëgg wax kum non dama lay laacc rek juroom fuk rek ci waxam waaw bude mahabba 55 la mujib la wala wax tur yalla bi 50 rek la bëggon xam lu mu japp ci tur yalla yi wa da ngay yeb nga seti mujib 40 50 3 4 55 do le fam dem ci téré yi kon machallah dinañ ci ñëwaat ci 50 wa kay moko gis ci mam adam motax may laaj ci mam adam 45 moy adam nga gënd ci 15
mais 35 15 moy awa 35 nga jël tek ci 15 arba complet so gene 15 nga don awa arba dutu manki kon moy far bi 35 moy dess lolou lay don baye ama jël mi djom kessa ci bopum rek non nga xane moy séparé yépp dal ani lek tour bi bopum sobe la ben tour bo xane kep mako téy machala amna solo señ bi mayal ni ñi ñaan ñi nga ki nga xamni lumu laal mu deugal lumu laal mu yaqku waaw na fexé ba mokal wa in yakadu lesina kafaru jëm sax muy sori ñem ci fara xeyna as rek lepp gi ci bir waaw waye way nekkal ci kafaru mom ko xam lumu laal mu yaqku ci top ko rap diko top te bëgg taggo ak mom wa in yakadu lesina kafaru la yaslihunaka bi absarihim lama samihu sikra wa yaqulun innahu lamajnun wa ma huwa ila sikr lil alamin ay bi wacc jurom ñaar fukki malaka ñoko andi amna escorte waaw escorte fek mo yentu sallallahu alaihi wasallam dafa nek ci minbar bi di khutba ben way ni ko xuju beut ya am ñoo xamne obbe seen beut kum xol nga yaxu loy wax ban ni cete tete way wañ ko jibi sa kër gis nga le mom nekk ci minbaru jakk loolu ko wara do tombe so seent bi ko xutba bi ki mu tok ah bi jall beut jakk ji beun muy tur bobu nga gis non mu ñu wat taxaw wara ba legi say fa imam eggi nako def tok tuti gaay ñaan le mu ko jubaat waye bi ay bi wacce yentou sa sam niñ ko gissewon mu sansé ndaxu tangor akou metti lepp dañ sa ba dañ la gelaw xew mo ni suñu borom mo jox mocc go xamni kep ko ciat japp mbaram japp la mbali gay japp la boko jangé euf ci ndox nan ko ba nga diwo ko ba nga ray ko sa kanam suñu borom dindiko buñ la ko bindele mo mu wër inshallah manam ñi fajj ñepp ku kërëm bëllé ñoo di kël kël waaw mom la gay mom sëriñ ci manam kuy daanu kuy daanu li ñi ñi war nañ ko jël machallah yor ay rap ñata lim la ci bind ya nga révélé secret yi dimbali léna niñ da do son réew mé dëgël sëñ bi billahi waaw waaw mom day xam nga gaay yi sëñ ci ñi def ci télé yi mo tax mo bëgg may dugg ci yoy wa dëgg la kon nak ku bëgg xam lim bi nga way daana bay rek ni way duma farandi dugg comme ñum ñi defé ni waaw manam bo bindé fatiha fatiha juroom ñaari aya la bu so ak jam nga rek gaay jël ko tan ki TikTok bi ëpp ci sa ki ko fess juroom ñaari ay la bo binde bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin dafa wa in yakad bisna kafo ar rahmanir rahim wa in yakad maliki yawmidin wa in yakad iyyaka nahwa iyyaka nasta'in wa in yakad sirat lasin anhamta alayhim wa in yakad khair maghdubi alayhi wa la dalin amin muy juroom ñaari ay fatiha yi mo dugantek be ay bo bindi fa ben tek ko ci gis nga boko rapuli ni bam jeex son ay sax nga def ko ci ndox bolé ko samsam fekk dof ba rap ba ko jibar ba ko umu wala ko ñak la koy facc sax ñettal la koy sango ñett yoon baxna juroom ñaar yoon waye ñun mo ngi fajjalale kep ko ko xete ni epilepsie rabak yi kenn xamul donc ni mu dugante ni non la nafila fa la xek nas bi dugante pour nit ñi koy laacc parfois non la dugante dagay wax fi ne ben waaw man moy wax 18 falaxe 18 nasib waaw voilà waaw moy 18 wolé waaw falaxe ak nasib waaw kene nga def 18 falaxe def 18 nasib dagay jang bi par do ko jang bi bi nang koy rabal dagay jël ay fatiha jël ay bi jël ay fatiha jël ay bi juroom ñaari ay fatiha ngay duggal ba indi ak ci digënté bi bu dé kuy fajj ku febar machallah ko rap japp ku gëna japp ku ñu liggéey ku umu ku mënta am fofu nga koy jaar mo ci ka obdo assist ni ma lay wax ni sama serin deg na ko comme yegi may talib fi sa yelo pere jang ko yow bi ciat jappe of ko solo ray ko sa kanam ni ci katu yalla di wer inshallah voilà ko momi nga xamni dafa umu ak tejok yep meun nako utiliser ni nako jefandiko ko amul jeuker jigen di man tam jeuker nako jefandiko goor gu man tam jaar nako jefandiko meme bermi ko ko mul dom waye ji gëna gaaw nako bolé ak samsam inshallah wa bu ko nané rek jëfé ko ci katu yalla day wer ata fever bo xamni docteur dem nañ ban ni xamuñu lu mu doon yow jappal ta alcorane mi jefandiko ko wa in yakadu muni tuti kon yalla wax de rasulullah sallallahu alaihi wasallam lesli khonaka beb sarim ñu ciatu la ci seen beuti ñu dur la bal lama samu shikra way beug degge wax ji rek nga gaaw wa yaqulun inna lama jun ñu ni ki da dof suñu borom ne dofut de jël ay rek nga jëfëli ko la di wex gis nga ko
ay bi moy moy mo gaw ci lolu ni ci alquran karim ma sha Allah bu defal la xeyna ci num koy defé topé nga mboro le xam nga yéne sobi jéxone japp ci rek falahi juroom la nasi juroom ben faté juroom ñaar da nga len di bolé so bolé 5 ak 6 do 11 yéne tim sama biñ koy jibar fukki pass pass ak ben la jibar bi defone fas fas boné mu jang nganam nganam tuddu turum bolé kok sondel bu taal ruy je la jëlone ak ay poussam bolé kok ay wëñ so gisé ñuy téré mu jigen ko mom peñam bu mu kawaram tak ci mu diko fa bayyi tuddu diko jox kenen té salon yi ngeen dëkk fini su ci assis amé xarito borom salam diko kawru ay sami la don leto légui la soxla musuma mëna la dal kawr go wala jël yobul def lañ may def rasul aïssa man peñam lañ saccion jël kawram yob ko jox ko jibar ba mu bolé ko fukki pousso ak ben sondé la dal obassis ruuyit ji la jël tabax ci lu melni nit waji xamna dessiné amna amna ay ñaari décorateur yo xam buñ la décorer ba dessiné la da nga na texte ki assis waji dafa dessiné mu melni yeen mu fa pousso mi nak di jatt bolé ko fekk wëñ yaangi ci biir ak kawar ge yoyu su jangé jatam wa rek bëss ci mohammed rek ni ciut pousso jangé ni ciut pousso jangé ciut pousso ba poussé jëm yentu sama amna 40 sour la xamni xamatu lu gej gi rir soxna ndako dañ nuyu do xam aw santam su bëggé jox sol ay dalam jaawalé ko baba bakkar ñëw mu jaawalé ko omar pour la prophète mohammed rasoulallahi sallallahu alayhi wasallam ki yalla yoonu yalla mën nako protéger mais dafa am lu muy jangalé test la deug ko waye bimu démé ba yefi jaxlé ba jaxlé ba malaaka yi joy wo yu waccatul jibril ñom ñep tawat suñu borom ni dako jox secret motax aussi man ko wakilu la ci yalla lolou du wax tawakkul ak wakil du ben tawakkul moy def effort suma xobé jess jëm ci yow nga ma ci yalla lay wakil dalay ré ñaara manam wutal jess ni man légitime défense ma nga boko déssé dal dal di wakilu ci yalla nak wa kay xam nga daw baraw ci ngoro la bu la laj nga yalla ma reccel waye bo taxone xam wala ko jati fi xama defandax waye bayina la yalla may dur da ngay faatu kon kon tawakkulu wakilu len moy jëm ne def ne effort la affaire bi firi motax manam bimu defé lolou ko jappon ci sunu morom bimu fajj ko ci gattal la yalla wacc saaru nasi ngir moccé ko khairu nasi lolou kaddu wax kun yalla ne yonent bi neel ah wasu ma ngi laqatu bi rabbil falah ci ki nga xamni moy borom falah moy ñi def ñu ñaaw yi bu jant bi fenk min sari ma khalah ci ayu kep ko xam dang ko yakku bind o min sari khasikh da wax ko xam da fay gaspax bu mu foot mu xam la muy fop dajale ba pare tour di so tour def ci sul na la yalla musal ci mom o min sari nafasat fi no khat nga xat ak xancam la yor mo xam gu gis la wala guñ la wala falay la wala koray la wala bu mu nas ci asu nak nagu de ci dej mu ngay fas rek nangam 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 ni diw ni taf o min sari nafasat fi no khat wa min sari hajil ihsad ak agresseur bi nga xamni naru lu bu jant so bo dalewé bu xop jassé fek la fa gané señ borom néna jangal sar yi ma dox sa digënté mo lu la yéne ko ci kaw kul waxal ya rasulullah a'udhu bi rabbin nas ma ngi musul ci yalla mi nga xamni señ yi xalé yi mom man mo musul ci ñom maliki nas ma ngi musul ci yalla mi nga xamni waxa mbane yi grand yi mom mo musul ci ñom ilahi nas ma ngi musul ci yalla mi nga xamni pa yi nga xal ñoy xalaat yi mo musul ci ñom mu ñetti as premier as deuxième as troisième as xam nga ndaw ñi mom ñoy sanni xex waxamaane yi mom ñoy agressé waye paye ñoy nas xalaati señ borom def yépp biir saaru ñu yent bi jëlal na xana xamu ci ñoom marikas ilaahi min sari wasasil khanas ci ayu kep bo xamni xalaati bon rek la foko rombe la limi xalaati moy dama jaay affaire bis mako jappé moy defal mako nangam min sari wasasil khanas alasi yu wasi ci fi su dori nas wala iblis mi nga xamni moy dug ci deñum nit xalaat lolo bon ngay masturbé wu wala nga homosexuel wala nga lesbienne wala lu bon lo xam da nga tuñu sa bir nek ci rek diko fexé yu bon mais ala ci wasu fi su dorna ci minal jinnati mo xam ci jinn nga ko jaar wana ci wala ci nit ka ko jaar bu ci mëna doon bo jangé sari yi suñu borom néna ma dox sa digënté ñepp inshallah kon nak fala xé nas kessé rek xey jang ko fo ci ndox nan ko so wétas ad nak alakhirah waxon na leen ba ci pigir bu raté ñaka tuddu yalla koy waral wayas bu yaq ñaka tuddu yalla koy waral waxo na ne bo yewoo suba teel toog salal nii soxna ku la toogee
jangal fati of solo ray sa kanam jang fa la of sa côté droite jang na of sa côté gauche ni ñokket juk taxaw ni inahate nakal kaw wo bëgg dem di fa def delsuat ak jam na ngeen jang fa la xek nas diko muslo def ci nox di nan ak rayo ba la ngeen epicru ma ngeen nan compromis ma ngeen dem pharmacie jëk leen ci boîte pharmacie bu sun borom bop lo ci tek bu baax sen bi tabaski bi c'est bientôt lol la bokk ni wax lan ngeen ni may pour xari deugar yi borom keur yi nan lañuy def ba da na fassiyene jang fa fatiy ak saare allah rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim bi jori ko yalla ya ya khayr ya fadlak ni ngeen def nim bëgg tay